ñi ma indi ñoom. waxuma ak ñoom. ŋaanguñu. déedéet Kaolack ba Ndakaaru. ba Ndakaaru ñoom ñu ngi wax seen wax man maa ngi nekk sama diggante ak sama borom ma itam. jéemuñ la toroxal ci oto bi jéemuñ la brutaliser. bi fajar jotee it fekk ne man dama yéegaale ak njàpp. ci biir oto bi xam naa ne fajar jot na ci biir oto bi lay julli. nga julli ci oto bi. waaw. mais bi nga génnee sa kër avant ngay dem tribunal am na beneen étape am na lu xew foofu ci diggante bi. avant may dem tribunal. waaw dañu ñëw jaar ak man directement gendarmerie. gendarmerie lañu wàccoon ci guddi googu. waaw ci guddi gi bi ñu jógee gendarmerie. foofa la yenn oto yi resté yenn yi ànd ak man ñu continuer sur Dakar. bi ma ñëwee daal jël nañ benn néeg bu lëndëm boo xam ne fa lañ ma denc mën naa wax ne presque ñaata semaine ñaari semaine de. ci benn néeg bi. ci benn néeg. néeg bu lëndëm maanaam amul làmp. am kooku bu fekkonte ne sama bët yi nekk na bët yu xaw a doy waar sax ba fay jógee vision moom dootuma ko am. garda bi. néeg bi nii comme nii la mel am na benn tapis bu ndaw benn mat la bi nii la mel exactement. cuir la ci ngay tëdd. 2 semaines de garde à vue. 2 semaines de garde à vue. ci lu loi bi wax ni ñaari fan la war a doon. voilà 2 semaines. loola seetlu naa ne vraiment man ma fa jaar te itam néeg bi am na ay sonorisation yu ñu fi def yoo xam ne day mel ni ay salive salive yoo xam ne dañ koy amplifier ba mel ni day ubbi sa bopp bi. pour nga bañ a nelaw. waaw pour nga bañ a nelaw. torture. pour nga bañ a nelaw. waaw pour nga bañ a nelaw. mooy xam ne lu ñu la wax sabu salir. maa ko def. après nga nekk fa 15 jours doo ko gisee ak procureur. door a gisee ak procureur. mu wax lan. waaw bi ñu ma indee ci procureur li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee ma ne ko déedéet mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee ma ne ko déedéet waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee ndax nit ki moo xam boppam